keneen dañuy politique waaye ñoo ngi leen di wax ne de nañ ñaan rek ak képp ku nekk ci Sénégal Ousmane Sonko yàlla jox ko wér gi yaramam ba mu nekk ci jàmm. waaye jàmm réew mi mooy jàmm Sonko. bu Sonko amul jàmm réew mii kenn du fi am jàmm. loolu moom na ko ñëpp xam. bu Sonko amul jàmm kenn du fi am jàmm. kon nag nañu bokk ñun ñëpp bu veillé ci wér gi yaramam ba pare. gis nañ Mame Mbaye Niang démb muy civilé ñii nekk ci plateau yi naan ay kii day tappale day def nangam tappale ñoom ñoo ko xam comme ni ma la ko waxee ñoom ñoo ñemee dem ba ci à ce niveau ñu tappale ñoom ñoo ñemee médecin taxaw ne kii kenn violé wu ko ñu ne médecin bi waxul dëgg ñoom ñoo xam loolu mais li wóor te wér mooy Ousmane Sonko nit du ko def loolu nga xamante ne dëppoowul ak dëgg wala dëppoowul ak yoon te loolu moom la nekkee woon ak ñoom bi muy liggéey ak ñoom te bi mu génnee ci ñoom li politique di dangereux Ousmane Sonko du wax lu dul dëgg man am naa ci firnde keroog mardi bii jàll bi ñuy def